nañ ci suñuy réunion ba pare c'est fini. billahi la ilaha illa loolu jeex na c'est terminé maintenant dans ce pays. con yi nii mais c'est vrai mais c'est des cons parce que xam nga am na yoo xamante ni bii nii ci jaru ko quoi yow li nga mën a wax bari na. wallaahi xoolal Sénégal li fi nekk ci cagatu doo ci wax. dëgg yàlla. xoolal Sénégal li fi nekk ci tuxum yamba li fi nekk ci tuxum cigarette di yàq yaram di yàq dund di yàq askan di yàq lépp doo ci wax. li fi nekk ci agression. xoolal Sénégal li fi nekk ci agression di jël alal yi nit ñi li fi nekk ci càcc. Ahmed bëccëg. 14h. waaw la ñu dab oto ci autoroute bi. waaw arrêté otoom ubbi ko wàcceel. waaw di xeex ak waa ji. ci bëccëg. waaw 14h. voilà. yi ñu war a wax bari na de. li ñu mën a wax. bari na mi ngi fii. waaye comme nun dañoo yab. parce que nee nañ dañoo neex deret. loolu dina deñ. dañ la nga naan moo. ah. du ma la ko wax. ay ci bismillah. deñ na sëriñ bii. barke Cheikhou Tidiane deñ na. c'est fini maintenant. yooyu jeex na. ku werante nag ak di am looy. mel ni Sénégal mag ñi li ñu fi daj. wallahi alazim. fexe ba neutraliser li nga xamante ni bii ni moo di ceddogeeg aada yi nga xam ni méngoowul ak diini lañ ci daj. te la ñu woon a samp kër ndax loolu. te jumtukaay bi gën a mag ñu yoroon ko mooy tariqab Tijaan. yow loolu boo ñëwee ni nga war a def mooy lan. waaye nekk fii di def seen yëf yi kenn xamul yi. sawara balaa takk ferñeent lay def. wala xoolal bul xaar safara wi jóg da ngay fay ferñeent yi. dëgg la de. léegi nag yooyu il faut ñu désormais ñu xam ni yooyu moom jeex na li may wax man xam naa ko te li ma ci war a def moom loolu man xaaruma ci kenn loolu moom c'est clair. di nga ci bëri partenaire de. mani loolu daa taxaw na sëñ bi loolu daa taxaw fi ne def nañ ci suñuy réunion ba pare c'est fini. billahi la ilaha illa hu loolu jeex na c'est terminé maintenant dans ce pays. Candidat déclaré à la présidentielle de